Assalamualaikum warahmatullah. Saa su nekk bu ñuy julli damay taxaw ci kanamu sàppe bi ngir am yooluk julli mbooloo ndax man yàlla moo ma xañ mënuma dégg li imaam bi di wax duma xam sax imaam bi kañ lay rukoo wala kañ lay sujjoot. Saa su nekk rek damay taxaw ànd ak ñoom ngir ragal yàlla ngir jullik mbooloo waaye man dey mënuma dégg benn alquran wala sax benn nodd. yow yàlla sama boroom maa ngi lay ñaan benn bés nga may ma dégg sa kàddu gii di alquran ndax ma yëg neexaay bi. saa su nekk rek man damay bëgg dégg loolu man yàlla yow sama boroom ndax may dégg noddu wala may dégg sax alquran. waaye nag sama yaay man mënuma wax ak moom dara ndax mënuma dégg. saa su nekk dama koy xool muy wax kanam gi di leer waaye nag duma dégg dara ci li muy wax. saa su nekk rek damay bëgg sax di dégg li sama yaay di wax waaye man yàlla moo ma xañ mënuma dégg. waaye nag saa yu may dox di dem ci mbedd ma day doy waar. saa yu ma génnee dugg ci boutique bii nekk suñu wetu kër di jënd tàngal wala lu ma naan sama yaay ci boppam daf may xol bi di tiit di raf ndax yaakaar naa ni sax bala maa ñëw am lu ma dal. bu oto bi di korne sax duma ko dégg damay dox rek di dem. waaye nag saa su nekk damay gis ay xale ci mbedd mi ñuy foo di reetaan di bëgg su ma leen xoolee ñuy yooxu ak di daw di dàqe damay xam ni ñiy bëgg nañ lool te man mënuma am loolu. moo tax yenn saa yi ma beru fale di fo su ma foowee ba fo mi bëgg a yéeg ci kaw bay kontaan rek sama yaay yëkkati loxoom di ma oo naan ma kaay fo bi jeex na sa heure jeex na ñëwal. waaye nag yéen samay mbokk na ngeen ma may ma mën a dund ci jàmm boole ma ci seen bopp ndax ma mën a yëg dund gu neex gii ci àdduna bi. sama dund pour mu neex faaw ngeen boole ma ci seen bopp te xam ñun ñëpp yàlla moo ñu bind.